Sénégal dafa nekkoon ci kilifteefu Mali ak Soudan al-Gharbi lañ koy woy waaye sax bu ñu nee ak Soudan al-Gharbi Soudan dañ ko daan xaaj ñetti xaaj def Soudan bi féete penku ak Soudan al-Sharqi def Soudan bi nekk ci digg bi muy ak Soudan al-Awsat defaat ak Soudan al-Gharbi muy Soudan bi féete sowu wàllu sowu jant kon bu ñu nee Sénégal ak Soudan al-Gharbi moo ko yëlifoon loolu li muy tekki mooy ginnaaw bu ñu jógee ci kilifteefu Ghana ndax Ghana moo yëlifoon ba ci géej gi ñu toll géeju Atlantique gi ginnaaw bi Mali libéré ci Ghana état yi ñu taxawaloon muy état islamique ñoom itam ñoo yëlif li tàmbalee foofu ba ci géej gi. ma ni Sénégal depuis mu rëccee ci kilifteefu Mali googu def benn fédération ci ron àtteb Njaajaan Njaay mi doonoon buuru Jolof ginnaaw bi buur bi ñu doon wax Mansa Souleymane faatoo ci 1360 Mansa Souleymane Mansa mooy buur ci làkku Mali làkku Manding Mali ginnaaw bu buur boobu ñu wax Mansa Souleymane faatoo ci 1360 ñu nekkoon ci ay xëccoo ña ko war a doon nekk ci xëccoo ak xilaafa ci la Njaajaan Njaay mi nekkoon buuru Jolof occasionné pour libérer Sénégal ma ni dëpp boobu ak tey réew mi ak ni sëriñ bi feeñe réew mi dañul ci ay xëccoo jugul ci ay xëccoo jugul ci ay guerre waaye xëccoo yëpp ak guerre yëpp yi ñaari mbir rekk ko waral muy sàkku ak nguur ak alal ak kilifteef ak alal mu doon toll daj kapp ci diggante ñetti kuréel yii fi nekk ñetti kuréel waaye kuréel bu ci ne it di xëccoowaat ci seen biir ndax ay caddoo fi nekkoon ak i sëriñi diine ginnaaw bi colonialiste yi ñëw tubaab yi ñëw fekk leen fi waaye xëccoo bi ñu ngi amoon ci diggante caddoo yi ci seen biir xëccoo bi am ci diggante tubaab yi ci seen biir xëccoo bi am ci diggante kilifa yi diine yi ci seen biir waaye noonu la xëccoo bi amee diggante caddoo yi ak tubaab yi noonu la xëccoo bi amee diggante caddoo yi ak sëriñi diine yi noonu la xëccoo bi amee ci diggante sëriñi diine yi ak tubaab yi ba tey mu doon coow lu bari lu la kapp ci réew mi ci fukkeelu siècle ak juróom benn muy daanaka ginnaaw bu Jolof taxawee ba def fédération bi diir bu gàtt rek ci la tasaat la ko tas la ko xaw a tas la ko jëkk a tas mooy benn pël ku ñu wax Kuli Tangila Kuli doomi baayam moo tuddoon Tangila Tangila moom moo jëkkoon a sos état bi jëkk def ay révolte waaye doom bi ñuy wax Kuli nag moo jóge ca Fuuta Jalon jaar Gambi jaar Jolof ñëw dem ba Fuuta Toolo mu sos fa nguuru Deñanke nguuru Deñanke boobu bi ko Kuli Tangila sosee foofu yi ba noppi nag sonal lool buuru Jolof ci ay guerre loolu bokk na ci di gën a tas fédération Jolof noonu la guerre yi continuer ak xëccoo yi ci diggante ceddo yi waaye xeex bi ci gën a rëy te ëpp ci solo mooy xeex bi nga xam ni Amari Ngoone Sobel moo ko xare woon ak buuru Jolof ci 1549 junni at ak juróomi téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñeent te ginnaaw bu guerre boobu jeexee ci la Kajoor libéré waale Bawol ak ab xaaj ci Waalo ba Jolof yi li fatu leen gannaaw bi la région Siin ak Saalum ñoom itam fàq daal di libre jamono boobu leen def benn fédération ci diggante Bawol ak Kajoor ak Waalo bépp buur bu doon dameelu Kajoor yaay doon teeñu Bawol doon barek Waalo jamono boobu Kuli Tangila di sos état di ñànke ci Fuuta Toolo moo tombe ak tubaab yi di xam Sénégal ñi ngi ko découvrir ñoom booru 1364 ci 1444 ci la portugais yi ñëwee sanc ca Arguin ilu Arguin
Hollandais yi ñoo topp ci portugais yi kon portugais yi ñooy tubaab yi jëkk wàcc si ci Sénégal wàcc ca Argel ndax bi ñu ñëw it tefes gi moo leen di gën a ñor ngir commerce mi leen taxoon a jóg sës ci tefes gi la leen gën a arrangé. ginnaaw bi Hollandais yi ñëw sañ ci île Gorée ci 1000 wala boog sañtuñ ko waaye ñëw nañu occupé ko ci 1788 ba ñu demee ba 1621 ci lañ sañ ci Gorée ñoom Hollandais yi sañ ci ko wóor na. ginnaaw bi anglais yi ñëw ci 1651 sañ ci ca tefesu Gambie nga ñu met jaxu Gambie. ginnaaw bi la français yi doog a ñëw ci 1659 sañ ci Saint-Louis. waaye nag ñeenti réew yooyu bi ñu ñëwee ba kenn ku ne sañ ci fenn ci tefes gi dañoo daal di tàmbali ñëw tam di dugg ci ay xëccoo ak i concurrence ngir île Gorée ndax dafa doon île bi nga xam ni moo ci ëppoon solo ci ku ko yëf sam commerce fii gën a mën a jaar ngir dal. Hollandais yi kon ñoo ko jëkk a sanc waaye ginnaaw bi portugais yi ñëw xëccoo ko ñoom ba nangu ko ci seen loxo ginnaaw bi anglais yi ñëw xëccoo ko ba nangu ko ci seen loxo ginnaaw bi français yi ñëw nangoo ko ci loxo anglais français yi ñoo ci mujj jot. ci fukkeelu siècle ak juróom-ñaar bi ñuy séddoo tefes gi ci diggante hollandais yi ak anglais yi ak portugais ak français yi moo tombé ak commerce njaam ci géeju Atlantique gi. commerce njaam mi indi na fi ci réew mi ay jafe-jafe yu bari indi na it caddo yi doxiinu doole ci jàpp ay jaam di leen jaay ci njëg bu ñàkk solo ndax dañ leen daan jaay ci ay piis ñu jox la ay coupon ci ndim mbaa dara ci përëm mbaa fer mbaa ay takkaay baramtaay yu ñàkk solo lañ daan jaay jaam yooyu di leen yabal ci île de France yi nekk Amérique ngir ñu daan liggéey ci tool yi suukar yi nekk foofu. xëccoo boobu ñu doon xëccoo nguur ak alal indi na fi crise économique bu mag ak crise ci wàllu politique ak crise ci wàllu social. loolu moo sabab ñi ñu daan tudde ay murabitoon yi moom la ñu mujjoon yàq bi lan maarabu waaye mooy ay sëriñ yu jógee woon ca frontière Maroc ak Mauritanie bokk ci berber yi seenu bi yëngutu li ko gën a sabab mooy crise boobu yi ci wàllu économie ak wàllu politique ak wàllu social. mu mel ni crise bi mi ngi gënoon a bare ci wetu càmmo yu réew mi jëm Mauritanie kon loolu moo sabab Nasiruddin mi dëkkoon Maroc bokk ci berber yi jóg créer benn yëngutu jihaad boo xam ne la ko sabab dëgg-dëgg lenn li sabab bi taxawal diine bokk na ca waaye lenn li jëm ci wàllu économie réew mi bokk na ca kon murabitoon yi bi ñuy jóg ngir jihaad ñaari idées yooyu moo leen puus benn bi mooy lijjanti wàllu économie bi waaye lijjanti wàllu diine ndax li mu déclaré mooy njaayum jaam mi ba mu ko terewut it la mu tere mooy ñu di ko jar na ci géej gi ko génnee ak ni ab jullit it mayeetul ñu jaay kon yëngutu bi mi ngi tàmbalee ci ndijoor Mauritanie ci frontière Maroc ba mooy sax man na ni Mauritanie yoon bi ñu toll rek lépp ci Mauritanie la bokk ndax foofu la berber yi dëkke woon daan jànkuwante ak crise économique bu metti ngir li européens yi ñëw wàcc ci Sénégal rawatina bi français yi wàccee ci Saint-Louis bi ñu occupé Saint-Louis waaye mu raamtoon yi seen jihaad jooju ñu am ci tawfeex loolu ngir ñu daal di nangu Kajoor dem not Waalo not nañu Jolof not nañu Fuuta Tooro fu ci ne ñu wàccee fa teg fa ay kilifay diine yuy àtte ci diine ñu wuutu fa caddo am na lenn ci nettalikat histoire yi ñu leen di tuddee buuri jullit yi yem ko mu ngi ay buuri jullit lañ fi ñoo fi nekk waaye jamono yi 1674 ci la Nasruddin faatu ñu rey ko ci xeex bu doxoon digganteem ak Hassaniyoon yi ci Mauritanie loolu indi niiw dooleeg yëngatu murabitoon yi ci 1677 nag ci la ñu ko daaneel ko mat sëkk ca duy dal di jugaat
jëlaat jugaat ñu itam taxaw temm ci nanguwaat seen nguur waaye européens yi jàppale leen ngir ñoo leen gënoon a arrangé ngir njàppum jaam ñi Mourabitoon yi doon tere jamono boobu seen commerce mépp ci jënd ay jaam ci la sukkandiku ngir wax nañu ni 80% ci commerce Sénégal commerce jaam la